Djigo borom Pikine borom Parcelles Mami Djigo Ndiol marché yaa ko moom ah kooku muy Ahmed borom Italiano jaajëf waaye sama bëtal baa ngi nii Ahmed sa doom ji Ahmed waay grand moteur kañ nga ñëw dinaa la xaar suba jërëjëf di ko may sama rak Mario Baye am naa ay bëgg gis naa ko am naa ay bëgg yes parce que maa ngi koy may sama système Mami Djigo borom Pikine borom Parcelles Mami Djigo Ndiol marché yaa ko moom ah kooku muy Ahmed borom Italiano jaajëf waaye sama bëtal baa ngi nii Ahmed sa doom ji Ahmed waay grand moteur Bon anniversaire à Diagadi. bi maa ngi koy may sama système Mami Djigo borom Pikine borom Parcelles Mami Djigo Ndiol marché yaa ko moom ah kooku muy Ahmed borom Italiano jaajëf waaye sama bëtal baa ngi nii Ahmed sa doom ji Ahmed waay grand moteur kañ nga ñëw dinaa la xaar suba jërëjëf di ko may sama rak Mario Baye am naa ay bëgg gis naa ko am naa ay bëgg yes parce que maa ngi koy may sama système Mami Djigo borom Pikine borom Parcelles Mami Djigo Ndiol marché yaa ko moom ah kooku muy Ahmed borom Italiano jaajëf waaye sama bëtal baa ngi nii Ahmed sa doom ji Ahmed waay grand moteur
Bon anniversaire à Diagadi.